salaamaaleykum yow mi suivre sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation fundamentals of IT fi ñu tolloon ñu ngi ci woon di wax ci wàllum networking ak yooyu noonu dinañ jeexal fi ñu toll nii daal di dugg yaakaar naa tuuti sécurité ak yenn problème yi nan la ñuy jëflante ak moom daal di jeexal formation bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage sa vidéo yi ngir ñeneen njëriñu ci. tey dañuy wax ci shared storage mooy lan. xamante ne imaginer li yow nga yor benn moo xam benn entreprise bu ndaw wala bu mag benn place nii rek yor fii nii lu tolloog ay 10 ci machine ordinateur. léegi machine bii di liggéey machine bii di liggéey yépp di liggéey te léegi ku ne am yenn document yoo soxla yi ñi soxla yenn yi comme machine bi ak machine bii di ko soxlandoo wala déet yu demee noonu. boobaa dañuy ñëw wax lu ñu naan shared storage mooy benn yoon la ci yoon yi pour partager moo xam dossier la wala benn fichier wala jël benn disque dur sax partager ko ci benn réseau. xam te ni moo xam document yenn soxla yëpp ak yenn jumtukaay yenn soxla dañ ko ciy def mu ngi ko connecté ak ci réseau bi. xam te ni machine bu ne ak li nga soxla yow da ngay mën a ñëw dugg foofu automatique daal koy jël si. xam te ni mënoon nañoo am benn lu mel ni benn workstation daal ci def leen soxla yëpp. xam te ni ñëpp bu ñëwee automatique foofu la ñu jëm si workstation boobu la ñu jëm jëli leen soxla duñ dem fenn naan dañ koy envoyé wala déet wala kii da koy yore fii kii ñëw di ko copier fii kii après kii ñëw di ko copier waat fii ak déet ñoom ñëpp si foofu lañ dem ngir jëli ko. bokk na si méthode yi ñu njëkk am si méthode yi nga xam ne mën nañ koo am lu ñuy wax file server wala direct attached storage. mu nekk loo xamante ne comme mën naa nekk benn disque dur boo xam ne interne la wala externe boo xamante ne dañ koy connecté ak ci benn machine daal koy partager ci biir réseau bi. xamante ne machine yi ci des yëpp foofu lañ koy awee. mën naa nekk ci benn workstation xamante ne ñëpp ci foofu lañ koy awee dugg foofu noonu ku ne li nga soxla foofu nga koy jëligee. nga xam ne comme ni nga ko waxee nii mën naa nekk benn disque dur mën naa nekk ci biir disque dur bu benn dossier mën naa moom lañ partagé bu dee benn dossier leen bëgg partagé wala yenn dossier leen bëgg partagé ak yeneen ordinateur yi nga xam ne moo nekk ci biir réseau boobu noonu. comme ni nga ko gisee fii comme mën na ne comme ñetti ordinateur ñi nekk nii ñu yor fii lu mel ni comme benn workstation wala fii benn lab la koy tudde fii exemple la joxe comme lii ordinateur ñaari prof ak benn élève li nekk benn lab boo xamante ne comme file server bi wala direct attached storage bi fi lañ ko def. xamante ne ñoom liñ soxla ci yenn documents yi ñoom ñëpp si fii lañ koy jël si du prof bi day ñëw si prof bi naan ko envoyé ma nangam wala nangam waaye ñoom ñëpp dañuy ñëw fii nii dañ koy jël si. nga xam ne comme ni muy doxee fii boo xoolee mën naa nekk peer to peer sax. maanaam machine bu ne ci biir nekk serveur ñi ci des nekk client machine bu ne nekk client bu ci des nekk serveur. xam te ne kii mën naa yor dara partage ko ñeneen di ko jël si kii yor dara partage ko ñeneen di ko jël si ñeneen xamante ne ki ko partage mooy mën nañu jàpp serveur bi ñi ci des ñooy nekk client bi. xamante ne genre mel nii mën nañ ko gis ci école yi ak ci bureau yeeg yu demee noonu. beneen bi mooy li ñuy wax network attached storage mu nekk ne boo xoolee comme fii nii presque local rek la yem. bu dee fii nag day nekk boo xamante ne network la ñu wax maanaam day nekk benn jumtukaay jàpp ko lii nii comme ni nga gis nii photo bii nii jàpp ko benn ordinateur bu ndaw boo xamante ne dañ koy connecté wu moo xam ci réseau local bi la waaye dañ koy connecté wu ci internet bi denc ci def ci lañ ciy def. xamante ne képp ku soxla dara foofu nga koy jël sa si disque dur yi nekk ci machine bu ndaw bi fi nga koy jël see. nga xamante ne lii dañuy may sax foo nekk ci àdduna bi bu dee mi ngi connecté ci internet bi rek loo ci def foo nekk danga koy mën a jël
xamante ne mën naa nekk fii nii jël li ma soxla, keneen mën naa nekk fenn jël li ko soxla, xam ne keneen nekk fenn kenn du ko soxla. xamante ne lii sax mën nga koo utiliser comme léegi-léegi boo xoolee comme vidéo yi ni ni toll temps yi day rëy, jeux yi temps yi day rëy, nangam ak nangam temps yi day rëy. xamante ne am yoo xam ne dañuy jël comme genre yi naas, xamante ne mën naa am na yoo xam ne day dem day nangu ba ay nangami tera, comme jëlal exemple boo xam ne day nekk 28 tera boo xamante ne li ngay soxla yëpp da nga ko siy denc. xam nga 28 tera feetal ko yombul, te foo nekk ci àdduna bi tamit da nga koo mën a jël mën see jariñu. xamante ne mën nga koo configurer ak benn adresse IP, mu am benn adresse IP ku ko soxla rek foofu nga koy jëlee, comme ñu ko gisee woon si router bi. am yoo xamante ne waxoon nañ la ne comme buñ koy configurer mën nañoo jox benn adresse IP boo xamante ne moom lañ koy configurer. xamante ne mën koy utiliser mën naa nangu comme file sharing protocol, ay protocole yoo xam ne dañuy may ñu mën a partager ay documents yoo xamante ne buñ ko defee dañuy may ñu mën a dugg foofu noonu jël yi nga xamante ne moom lañ partagé. buñ bëggee am si accès def yenn configuration yi wala yu demee noonu, imma ñu utiliser benn Ethernet port, comme moom Ethernet port fii nii ñu connecté ko ci ak ci moo xam ci internet bi, wala mu nangu wifi ñu awee ko foofu noonu. moom lañu wax NAS muy network attached network. nga gis ne am na ay xeet yeneen xeet yoo xam ne nuróo na moom te bokkut ak NAS. ba léegi yi ni partageanteeg yu demee noonu bokk na ci lu mel ne imprimante, comme ni nga ko gisee ni bu dee dañoo yor benn réseau, comme ñu yor ñeenti machine fii nii soxlawut ñun ñuy am ñeenti imprimante yoo xamante ne bu ne dañ koy connecté fii nii. ñu gis ne loolu xaalis bi dina yokk ak yeneen yoo xamante ne mën na ko laaj jël espace ak yu demee noonu. dañuy am benn print rek, benn print bu ñu ko amee jëm ko taqaleek benn machine moo xam da leen suy ñoom ñëpp taqale leen ba nga xamante ne ku nekk fii nii mën nay imprimer dara, kii génne ko fii, ki nekk si machine bi mën naa toog si bureau bee ne imprimer génne ko fii, keneen ak keneen xamante ne mën nañoo nekk si même salle bi wala ñu xaw a wutee nii. xamante ne yow da ngay imprimer rek automatique daal koy jëri ji si benn imprimante boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi koy bokk, soxlawut bu dee 5 machines ñu am 5 printer wala déet. nga gis ne bu ne sharing printer lañ si jublu, mooy benn processus la boo xamante ne dañuy may ñu yor ay machines yu bari ak daal koy connecté si benn réseau. bu ñu connecté si benn réseau ñu may leen ñu mën a am si accès machine yooyu noonu moo xam ci benn imprimante la wala lu ko ëpp. xamante ne ki koy def mën na koo def imma nañ koy gisee si léegi waa ji mën na ko installer localement. xamante ne administrateur bi mooy configurer li jëm si yooyu yëpp pour may ñu mën a def imprimer li ñu soxla. mën nañ ko awee foofu, mën nañ ko awee tamit comme lu naan hardware print server, mu nekk loo xam ne dañuy may ñu mën a connecté wu comme machine yi connecté wu ak yenn imprimante yi pour ñu mën a imprimer luñ soxla. nga gis na ko am nañ lu mel ne yi ni partageante ba léegi, am nañ file server, gis nañ si NAS, gis nañ si comme lu jëm si printer yi. ba léegi yi ni xeet yi nga xam ne mën nañ ko am pour partager, am lu leen wax hosted sharing and storage, mu nekk loo xamante ne comme ñu koy gisee si kanam léegi ñu soxla ay yenn documents yoo xam ne wala benn xeet boo xamante ne dañ koy partager ak yeneen réseau wala ci internet bi. li koy gën a ràññeele xamante ne yooyu ñuy partageante buñ ko utiliser mën nañoo jox léegi comme ay HTTP wala HTTPS, utiliser protocole yi nga xam ne dañuy jox ay lien ci biir serveur, xamante ne mën nañ ko envoyer kenn mu nekk feneen daal koy télécharger. xamante ne hosted sharing and storage mën nañoo wax lu mel ne FTP, mu nekk benn protocole boo xamante ne moom dañuy may ñu mën a jël ay documents, ay dossiers, ay fichiers yóbbu ko
si benn serveur wala ñu wàcce ay documents comme ni ñu ko waxee woon ay fichiers ak yeneen si benn serveur wàcc ko mu ñëw si ñun wala ñu yóbbu ko mu dem si serveur boobu noonu nga gis ne file transfer protocol moom benn protocole la boo xamante ni loolu la ñuy may pour comme lañ soxla ñu yóbbu ko wala ñu wàcce ko xamante ni mën nañoo am benn serveur am ay documents yu si bëgg a yóbbu daal koy jël yëpp mën na ko awee ko lu mel ne FTP daal ko fay jàllale nga gis ne comme lu mel ne boo amoon boo amoon lu mel ne benn site web benn site internet am na ay yenn kii yu mu soxla yenn fichiers yu ñu soxla comme programme ak yu demee noonu man léegi dañuy utiliser FTP wala programme yi nga xamante ne day liggéey dañ see boole FTP di liggéeyam ñu utiliser ko pour document yooyu nga xam ne wala fichiers yooyu yi nga xam ne moom lañ am pour yóbbu ko fa ñu utiliser protocole bi comme nañ koy gisee ci web serveur yi xamante ne buñ ko fa yóbbu mën nañoo jox ay liens yoo xam ne mën nañ ko envoyer keneen fu mu nekk ci àdduna bi mu daal koy télécharger jële ko sunu serveur boobu noonu bokk na ci ba léegi lu ñu wax cloud computing boo ko déggee mooy sans entreprise bi comme di jënd yenn machine yeeg yu demee noonu yëpp day dem ci koo xamante ne day jaay yenn lu ñu wax cloud computing bu ñu ko waxee mën na nekk comme genre data center lay doon boo xamante ne mën ngaa wax ne ay disques durs yu bëree fa nekk ay teeraay fa nekk ñu defaree ko noo xamante ne day dox presque 24 heures sur 24 du am yenn dagg-dagg yu bëri yeeg yu demee noonu yow saa ngay dem di jënd ay machine ay disque dur ak ay RAM ak yim ajoog yëpp ak yenn kii yi pour def yenn configuration yi di ngay dem si ñooñu ñu jaay la benn stockage jox la li nga soxla comme yow lan nga soxla ci ay RAM ak yëpp nga daal koy jënd loo xamante ne ci internet bi lay nekk nii nga gis ne kon mën ngaa def hosted mooy si cloud bi mooy jënd li nga soxla ci comme jàpp ko benn ordinateur boo xam ne ci internet bi lay nekk wala ay serveur yoo xam ne ci internet bi lay nekk yow li nga soxla jëndoo ko nii mu nekk comme genre matériel waaye du nga ko jënd awee ko ci internet bi ñu jaayale ko noonu li nga soxla yëpp ci internet bi nga koy awee di ko fa defee nga gis ne moom cloud computing ñoom seen liggéey gaawaay boo xamante ne comme ñi koy jënd ñëpp ku ne li nga soxla mën na lu ko jox kii day soxla nangam comme kii dama joxe exemple nii rek ndaw na lool comme kii day soxla 1 giga automatique ñu jox ko 1 giga kii day soxla 5 giga ñu jox ko 5 giga kii day jox lu 8 giga su ko soxlaa yokk tamit ñu jox ko su ko soxlaa wàññi tamit noonu xam nga yooyu yëpp da si dugg xamante ne loolu ñu koy jaay noonu ñoom mën nañoo calculer moo xam lan la utiliser nu toll lan lay utiliser tamit nu toll si xaalis ak noonu ñu koy jaayee tamit mën nañoo joxeendoo ñu bëri xam ne mën nañ maa jaay la jaay keneen ak keneen te du am benn problème comme buñ may jaayee di la jaay mën na maa jaay di la jaay même temps du am benn problème xamante ne yow li la waroon lépp da lay wàcc si comme si yenn configuration ci yenn ressources yi nga xam ne moom nga waroon a jënd yu si bëri da lay wàcc ndax presque jàpp ko loo xam ne comme genre virtuel la xam ci internet bi nga koy awee loolu la ñuy wax cloud computing am na cloud based storage moom mën nga koo jàppee ab xeet la si cloud mën nga ko jàppee boo xamante ne mën ngay transmettre ak a denc ay dossier ay documents yu demee noonu mais kii nii remote li lay doon fi nga toog ngay toog envoyé ko ci beneen serveur comme ni nga koy gisee mën naa am lu mel ne benn application Dropbox exemple li ma soxla lépp ma def ko ci xamante ne su ma dañoon sama téléphone dama koy télécharger rek di ko synchroniser muy wàcc sama téléphone comme noonu lañ koy waxe am na lu ñuy wax ci xeeti partageante yi ba léegi peer to peer file sharing pour mu gën a leer comme ni muy doxee defoon nañ benn vidéo ci torrent lien bi moo nekk ni mën nga cee dugg
boo ci duggee seetaan ko dina gën a leer. boo xoolee yi ñu gisoon sànq yi yëpp presque fi ñu jëlee documents yi day nekk central server boo xamante ne benn place la ñun ñëpp fa lañ koy jëleendoo. xamante ne place boobu noonu bu jekkoon njekki taxaw problème day am comme moo xam si cloud computing wala nangam bu taxawoon service yëpp lay taxaw wala problème am si fu ñu télécharger yu demee noonu. bu dee peer to peer file sharing moom comme dafa wuuteek moom bu ma amoon benn document comme ni ko waxee ma am benn document yow nga télécharger ko si man day mel ne sama machine ko koy télécharger comme bu ma amoon benn document partagé ko def ko torrent lu mel ne xeet naa jël exemple torrent def ko benn fichier boo xam ne torrent la daal di koy partagé yow nga télécharge ko dafa mel ne sama machine nga ko télécharger keneen buy télécharger day mel ne yow sa machine ak sama machine da koy télécharger xamante ne ñu ko yore ñëpp day mel ne dañuy partagante seen biir ñoom machine yooyu noonu documents yi li ñu transféré ak yooyu noonu seen biir lañ koy partagante xamante ne bu kenn jekkoon jekki taxaw mën naa bañ a am problème ñi si des day dox normal xamante ne loolu lépp day am jeexantal moo xam si gagné temps léegi su jëm su bandwidth bi ak gaawaay beeg yooyu yëpp comme peer to peer comme xam nañ luy peer to peer file sharing benn processus la boo xamante ni partageante ak transférer ay données ci diggante ñaari machine wala sax lu ko ëpp. mën ngaa seetaan vidéo bi pour mu gën a leer. après mën naa am gis yeneen yeneen protocole yu demee noonu waaye lii tuuti la woon rek pour nga xam ne am na yoo xamante ne dañ koy partage seen biir ak yu demee noonu. ci jeexantal bi dana gis lu naan backup bu ñu ko waxee mooy comme données yi nga yore yow moo xam ay app si wàllu application yi la moo xam si sa configuration yoo def si wàllu système bi wala déet yooyu yëpp nga denc ko feneen boo ko dencee feneen bu problème amoon da ngay mën a demaat foofu pour jëli ko xamante ne boo jékkoon-jékki machine bi am problème moo xam du waral problème bi wala mu am virus ak yu mel noonu boo ko placé woon mën ngaa jëmaat foofu noonu moo xam si benn disque dur nga ko denc wala si benn cloud computing daal dem foofu pour daal koy jëli loolu leen wax backup nag mën nga koo dégg comme mën ngaa dégg OS backup comme exemple mën na maa installé benn système ba pare bi ma ko installé ba pare rek ma def ko benn backup jëmmi système bi yëpp xamante ne bu ma ko defee backup noonu mën naa ko transférer yóbbu ci beneen machine wala sama machine bu amoon problème ak yu mel noonu su ma xasoon ba flashé formaté ko mën naa jëlaat même système boobu noonu fi mu tolloon installé naa ko pare lépp daal koy indiwaat. mën ngaa dégg ay database backup mooy benn base de données ñu def ko replication jël la fa nekk yëpp denc ko fenn soo koy def nag mën ngaa bàyyi xel yi di ñëw am na lu ñuy wax on site man bu ñu waxee backup bi on site la mooy yow yaa ngi def backup ba pare denc ko ci même location bi. bu dee off site mooy yow yaa ngi def backup ba pare denc ko ci beneen moo xam disque dur la wala beneen place boo xam ne bokkut ak fi nga ko defee saa soo ko defee war nga koo denc foo xamante ne fu wóor la moo xam ne nga koo crypté wala yu demee noonu ba yeneen loxo du fa àgg. mën nga xool tamit comme boo defee yenn modification yeeg yooyu noonu ci yenn fichier yoo xam ne critical la mën nga koo copier def ko ñaar comme bu amee problème nga mën koo delloo si waat ba pare li gën mooy nga koy def chaque moo xam semaine la moo xam weer wu ni nga def ko ñett fan yu ne di nga def ko wala leneen ak yeneen mooy di ko def ndax comme modification yi nga mujjee di def di mën a dugg ci yi nga xam ne defoon nga ko mu koy mën a yeesal. mën ngaa def tamit file backup nga xool comme yenn données yoo xamante ne yu garaaw la moom moo xam critical la daal nga koy jël par benn comme ay xeeti données ay xeeti kii la fichier yoo xam ne moom ngay tànn di ko def backup tamit mën naa nekk comme Windows backup après ñu leen dugg xool si Windows bi leneen la ñuy defee backup xool ba xam li nekk ci bi tamit bu ñu dinañ ko mën a def léegi. lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi
ngir njëriñ si wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.